asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. bala ñuy dem ci suñu waxtaan ak yéen ñu teg suñu baaraam ci loo xam ne mi ngi xew ci biir famille yi, rawatina wayjur yu góor yi di ko provoqué ci seen diggante ak seeni doom. loolu nag bari na famille yoo xam ne tey ji am nañu jafe-jafe. am na ci ñoo xam ne sax ñoo bokk benn ndey ak benn baay, waaye rawatina nag ci ñi nga xam ne ñii dañoo bokk baay te bokkuñu ndey. boroom kër jaboote ñépp di dund jël ci alalam loo xam ne lii may na ko kenn bàyyi ña ca des, walla mu may ko ñenn bàyyi ña ko des. loolu nag moom sharia nanguwu ko ci lu wóor. su dee jullit nga daal na la leer ni sharia tere na la ko ci tere gu dog. waaye indil xelum nit boo waxul sharia, xanaa moos doo dund jëf ci sa njaboot walla nga wax ci wone ci loo xam ni ñenn ñi dañuy jàpp ne danga leen a néewal doole, walla nga ginnaaweel leen, walla nga xañ leen seen xàq ba ñooñu ak mbañeel sookewu ci seen diggante ak seeni frère walla seeni sœur. loolu ku ko def ku nekk jam nga sa bopp paaka te yëgoo ko. ndax bi ngay dund déjà problème dana am, waxuma laak nag ba nga xamee ne yow jóge nga fi. am na ay boroom xam-xam yu wax ni booy dund di defal sa doom bu góor lii, war ngaa defal sa doom bu jigéen genn wàll ga. d'accorduma ci loolu man. loolu boo dee suñu boroom tabaraka wa taala moo miiraasal boppam wax ne li zakari mislu xazil lunsayayni. loolu nag àtteb yàlla la, amul luñ ciy wax lu dul appliqué. waaye yàlla waxu ko nag ci bi ngay dund moom yaakaar naa ne jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci say njaboot gu sew ñoo gën a soxlawoo ak ndimbal akuk taxaw. léeg-léeg ñi ngay sëy ci kër am fay jafe-jafe, léeg-léeg sori nañu ami jafe-jafe, léeg-léeg nga defal leen loo dul defal góor ñi. man am naa ñaari ñuy sëy, la ma war ci ñoom moo ma war ci ñii nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. waaye damay wax sax seeni mag walla seeni rakk ne leen dee leen dimbali seeni jigéen, dee leen taxawu. kon man su ma leen di wax ñu taxawu leen, waxuma la ak man mii, te li may def fësaluma ko, waaye ñoom xam nañu ni loola moo def moom lu jekk la, lu jaadu la, parce que seeni rakk laay dimbali, ñoom ñoo leen waroon a dimbali. loolu mooy mbir mi. waaye bu dee dañuy dem nag di jël alal walla ñuy jëf-jëf yu kawe, mooy lan? masalan tey jii ma ne woon sama kër a ngi nii, ma ne sama doom ji kaay tabaxal fii ci boppam moo doxul. bu fekkee dangaa samp kër yow di boroom kër, am soxna, ami doom, sa doom yooyu bu ñu demee ba màgg doon ay boroom kër mu kàllaf, am jabar, ami doom, la nga leen di dimbalee mooy fexe ba ñu am seen kërug bopp. loolu mooy ndimbal. fexeel ba ñu am seen kër, jéem koo tabax. su dee nag loola xëy na mënta nekk, jamono dab na leen, boo koy tabaxloo ci sa biir kër na nga fexe ba sa yeneen doom na nga bàyyi xel fu ñu war a tabax ñoom itam. te tolloole nag doom yépp na nga fexe ba ñu am fu ñu mën a wéer seen wet. loolooy yoon. bi ngay dund miraas sa bopp moom sharia d'accordu ko, waaye moom nu mën a mel moo tane la ca des. munoo jox kii bàyyi ñee. ñu dem ba nga faatu fekk kii tabax fa, ñu naan lim fi tabax pen bi nañ ko teggil. yooyu yépp ay jafe-jafe la, ay problème la, te yaa ko créé coow sa ginnaaw.
bu dee kër gi yaatu na yaatu gu ko mate fexeel ba ku nekk na am foo xam ne fii ëllëg mën na faa fàkk toog fa te du xatal moroomam te du gêné te dëkkin wa du ñaaw. bu dee loolu dafa nar a am sa doom loolu muy tabaxee ni ko mu dem jënde ko pàkk ca wet ga. bu dee dëkku kaw la moom moo gën a yomb ndax tool yi maam yooyu ci la ñuy dëkk. ginnaaw kër ga mën ngaa fexe ba fàkkal ko fa fu mu mën a tabax wala ginnaaw dëkk ba mën na fa am fu mu nekk kër gi dëkk bi gën a yaatu nga yebal ko fa ñu fàkkal ko soo demee ca président comité rural président commune xeeti maire commune bi loolu mën na la ko jox mooy kër yi ñuy joxe ci ginnaaw dëkk bi nga dem sa doom déposé ñu jox ko këyit mu dem tabax fa su ëllëgee coow du jib ñu am seen kër baay goo xam ne gii ëllëg ñu ndawaan ñoo ñee nga xam ne màggaguñu mën nañ faa nekkandi su ëllëgee su sa baay gaañoo bu ñuy miraas ñu miraas kooka buñ koy teggi ñu teggi ko mu wuti feneen loolu mooy yoon. waaye rëbaje seen kër yi lëmbaaje seen kër yi mooy jël dara may ko sa doom may ko oto jël dara may ko sa jabar nag waxati malaak jabar nga jël ay këyitu kër def ci turam boo ko defee ñaari jabar nga am na nga fexe ba beneen jabar ji na nga def këyitu kër ci turam gu tolloo geen a git nag waaw gu tolloo parce que yow yaa bëgg jàmm xëy na mënuñoo bokk dëgg nga defaral kee këram defaral kii këram su ëllëgee ñoom ñaar départ bi mooy say alal la ñuy miraas waaye dootuñu miraas ay kër loolu mën na nekk waaye boo mayee kii kër may kee kër gu tolloog moom njëkk ak bërëb doo tabaxal kee ca dëkk ba yóbbu kee ca àll ba déedéet charia mayu la loolu kon maandu gi di ci am solo lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne taqullaha wa adilu bayna awlaadikum ragal leen yàlla ragal leen yàlla ragal leen yàlla te ngeen maandu ci seen diggante doom yi. soxna yi nag moom yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo wax ñu maandu ci ñoom seen diggante. kon nag képp koo xam ni kii daal jur nga ay doom na nga bàyyi xel ci kàddu yi ñu la wax. mën na am nag daañ ci dellu siwaat gën ko faram fànce incha allah ba mu gën a leer. suñu waxtaan ak yéen tey nag mi ngi jëm ci benn vidéo boo xam ni defoon nañu ko 7 juin 2024 kon am nag at ak genn wàll ñu ma ciy tagge fan yi yëpp maanaam di ma ko joxoñ baaraam di ma ko fàttali. am na sax samay doom yu ma koy wax ñu bari ci sama njaboot ñu ngi ma koy woo di ma ko wax ak samay xarit ak samay am di jàmm mu mel na vidéo la bu bees te beesul. mooy bi nga xam ni maa ngi ciy wax di joxoñ baaraam commissaire Keita ak ñett ña mu àndaloon ginnaaw ba ñu jógee ci élection yi ñu ne dañuy taxaw defar seen mbooloo mu ñuy tudde sauver le Sénégal. loola ma ca waxoon ginnaaw ba am naa ca ay mbir yu ca bees yu ma xam mooy rapport yu ma am ak lenn ci mbokki commissaire Keita yu dëgër nag yu yàgg itam waaye nag loola ma waxoon réccuwuma ca dara au contraire lu ma cay wax suñu dellu si waatoon nekkaat ci même contexte bi même fait yi même situation yi soo moytul ma wax ca lu ëpp loolu parce que loola laa gëmoon. waaye nag c'est bon de remettre les pendules à l'heure nañu delloo si mbir yi ci contexte am parce que gis naa nit ñi bëgg ko yóbbu foo xam ni it nag neewu fa déedéet. ba muy soog a génn ba ci bu mujj bi ñi ngi wax naan pas Pastef ñi dégg kàddu gi day ak ni mu demee mën nañoo juum ci tur woowu nga xam ni moom la ñu ma askanele musuma ne déedéet nag duma paawu Pastef waaye musuma ne it nag waaw maay paawu Pastef déedéet. lu ne wax nañ ko nag daje naa ceeg ay nit sax ci mbedd mi ñu wax ma ko
waaye est-ce que ñi doon dara ci Pastef am ci baat akub sañ-sañ ñooñu ñoom considéré na ma comme tel? déedéet. yéen ñii nga xam ne yéenay wax naan maay paawu Pastef de wax ji tax ngeen koy wax mooy da ngeen maa gis ca jooja jamono ba fii ñu toll may taxawaay boo nga xam ne bii méngoo na ak li ñu doon xeex. ngeen gis ma ci jamono yi jafe-jafe yi may défendre Ousmane Sonko, waaye nag par principe. sama première défense ci Ousmane Sonko jiitu na coowu Sweet Beauté. vidéo baa ngi ci internet ku bëgg ma defal la ko en commentaire lien bi nga dem ca. moo jiitu coowu Sweet Beauté 2019 la woon. la ko indi woon menn mbokk moom moo jiiñoon Ousmane Sonko ay wax ba askanele ko ci wahabiyaak ay yëfaki yëfaat. gis naa sax weddi na ko tey. jarul woon mu koy weddi ndax moom jàpp naa ne dara jaam weesu na muy wax dara di weddi. li mu waroon a def mooy nangu ne moo waxoon loola. xëy na ci contexte la ko waxe woon, dox nañu ba jamono gis na contexte booba changé mu wax leneen. loolu de laa gënoon a rafetlu. waaye wax ja moom su ko weddee moom it mi ngi bëgg a dugg ci wax weddi. te wax jooju lu réel la parce que moo juróon man vidéo ba ma doon def ca loola. moo juróon vidéo ba. tey ci ñiy défendre Pastef la bokk di défendre Ousmane Sonko. c'est son droit. xëy na gis na lu ko jar ak lu ko jaral. waaye warul tax mu weddi nag wax joojee parce que loola moom lu am la lu réel la. mën na am supprimer nañ ko. am na ñu koy delloo si sax yaakaar naa. heureusement nag man ba may wax ak ñooñu waxuma ko woon en tant que membre Pastef. waxuma ko woon nag pour kenn ku dul Sénégal. man ku ma xam-xam ni combat de principe laa mës a am. ñi ma juddoondool yaroondoog ñoom màggandoog ñoom ñi ngi ci réew mi. rus naa di def vidéo jàkkaarloog ñoom di wax lu bokkut ak li am. looloo tax par principe àgg naa foo xam ne dootuma xeex di ànd ak kenn ca xeex ba. duma ci woo kenn duma ci xaar kenn. waaye kenn du dootuma woo tam sab xeex parce que woo nañ ma ci xeex ba tàyyi ma des ca biir. ña ca des daw. wala sax ñu wëlbati ko doon samay noon. wala ma gis leen ñu leen di jox loo xam ne moo tax ñu génn ca xeex ba. ci Louga gii laa wax de Louga gii may yeewoo. dund naa ko fi. loolu dund naa ko fii. ñi may wax xam nañ ma ñu ngi may dégg. kon man dootuma xeex boo xam ne bii damay ñëw rek ne lijj ca biir ñu yóbbaale ma ba ñu neex leen ñu watatu dem feneen. combat yi ma mës a mëne yépp fii ci biir Louga ak feneen fu mu mën a doon seul damay dem sama bopp. waaye la ma cay dugal du doon intérêt kii wala kële wala contre kii déedéet principe lay défendre. principe boobu mooy tey Ousmane Sonko ak Diomaye ak képp ku mu mën a doon ku bokk ci nguur tey gii bés bu ma xamee wala ma gis ci sama bët loo xam ne liy jaaduwul ci ñi koy jëkk a dénoncé lay bokk. te dañu gis ci man dañu daj ci man lu ëpp la ma jàkkaarloo woon ak Macky Sall ak ñoñam. ndax booba man xeexuma jëmmi Macky Sall loolu ñëpp xam nañ ko ba fii ñu toll. su ma koy tuddit ay jëfam rek laay tudd waaye tudduma jëmmam. défendre naa Macky Sall ba tàyyi ba muy dem Touba ñuy wax naan dàllam ya te booba fekk na ànduma ak moom. défendre naa jabaram Marième Faye ñëpp dégg nañ ko vidéo yaa ngi fii bañ ko fi wax moom itamit ba mu demee toog ca kaw nangam parce que man principe lay défendre. mu des nag jëf yi nga xam ne moom mooy jëf yi ma àndul ma dénoncé ko ca kaw. yi nga xam ne moom la ñuy xaar tamit te gisuma ko ma dénoncé ko ca kaw. loolu nag du doon personne ku mu mën a doon ak koo xam ne kii rek def nga lu jaaduwul ci réew mii jàppal ne moom
ci sama làmmiñ wii nga koy déggee. ñii sax dañoo nekkandi en période de grâce encore bu des tuuti su fekkee ne fii ak déwén li ñu doon xaar gisuñu dëgg lu ñuy teg loxo dañ may dégg parce que nag faluñu leen pour rien jëlew ñu fi Macky Sall pour ay caaxaan déedéet jëlew ñu fi Macky Sall pour ay caaxaan dafa am lu xewoon ci réew mi fu réew mi tolloon fu tax ñu jox leen ko ñoom wax naa leen ko bërki démb ne leen fi réew mi toll du lay fi réew mi toll du lay dëgg la fekk nañ fi situation yu compliqué waaye nag du lay ndax bi fi Macky Sall di nekk réew mi toll foofu teewul nit ñaa ngi doon dund lu bon di jànk di yéeg di jóg di daanu waaye bu fekkee ne ba mu fi jógee léegi nag ñu ngi daanu jógaguñu loolu it dañ koy wax de kon xaar leen nag moom sans complaisance nit ñi dañ leen wax li ñu xalaat xam naa nag loolu mooy suñu problème dëgg nag mooy du ngeen dégloo ñii nga xam ne nag ñoom laa doon jàkkaar lool di wax moom ñëpp xam nañ ko bañ ca tollee jóge ci élection ñii toogaguñu jublooguñu ci mbir yi ñeenti mag ñoo xam ne ñii seen giiru dund yëpp yàq dong moo ko yëkkati woon yàq ba ñu waree defaruñu ba ñu waree wax luy defar waxuñu ñu toog ba Macky Sall jóge fi ñii falu noyyeeguñu nga taxaw naan da ngay créer sauver le Sénégal te yow mosoo sauver le Sénégal looloo doon wax ji ñu bëgg xëpp suuf ca cere ja moo tax ma waxoon leen kàddu yooyu ma leen waxoon looloo taxoon wax joojee bañ ca jógee yaakaar naa ne am na lu mu jur ndax ginnaaw ba kenn déggatu leen kon sama wax ji alhamdulilah rabbil alamin amoon na impact ndax ba ma waxee ca loolee ginnaaw ba déggaatu leen ñooña xanaa commissaire Keita lañ fi déggaat ginnaaw bi mu gesticulé te mel na riggal na fan yi kon mbir yaa ngi noonu vidéo bii ñu jàpp di ko partagé alhamdulilah rabbil alamin lay wax ndax mën na am su ëllëgee fii ak at yu sori ñuy delloo si waat samay vidéo nii ndokk nag ba nga xamee ne kenn du ci vaar alhamdulillah vaar du ci am la ma waxoon rek moom la ñuy delloo si waat kenn du ci génnee benn bu bees kooku moom maa ngi koy sant yàlla saa yu ngeen déggee ñu may vaar daal jàpp leen ni moom war nañoo lijjanti nu ñu ma génnee ci vidéo yi sama waa kër ngeen di waxal ñu génnee ma ci vidéo yi ndax su boobaa mooy man maa ngi tàmbalee teqalikook sama xel wala iyaazu billah ñaanal leen ma suñu boroom may ànd ak sama xel di ànd ak wér te di ko def rek ngir yàlla ak jëmmi Sénégal gi nga xam ne moom la ñu bokk asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu